agsi leen ak jàmm fii ci Villa Saraba. sama clip vidéo lañ xamante gis ko ak teint noir bi xam nga kanam bu ndaw bi affaire yooyu noonu mu ko sama bët. ànd nañ lu yàgg mu ñëw di ma seet si sama kër ndekete kër gi mu ñëw kër bàjjanam la. bi ñuy organiser benn fête foofu kër Ameth Thiou magam bi ñëw indaale ko ñu koy indaale nag ñu gisante man ak moom mu aju ma man ko tey ngaa wax ak man ndax man maay doon sa borom kër de. Moi, je pense que dès que tu m'as vu, en fait, t'es tombé KO. Mais t'as fait semblant, en fait. waaye fii ci man ak moom leur amour sera vraiment mis à l'épreuve. dina tàng dina metti te du yomb suñu couple yi dinañ dund lu ñu mësul a imaginer. Waouh, trop nice. Magnifique. Vous allez bien? mais grand Samy. Père yow. Monsieur Thioune Samy. Qui est son ou sa meilleure amie? Moi. Touche du bois. Depuis à nos jours, je tiens à ma femme. Chérie Popelita man yow laa bëgg. waa léegi nag kan ci suñu couple yi moo nar a jël ndam li et remporter la cagnotte de 10 millions de francs CFA. fii ci man ak moom fii la lépp di xewe. mbokk yi Villa Saraba ngi nii de ci bërëb bu yànj bii fii la lépp di xewee kon nag dañuy ànd ak suñuy couple ñu wax ñu nan la ñu gisee kër gi. waaw fii moom vraiment c'est trop familial xam nga borom kër gu nekk moom jàmm ngay ñaan quoi tubar fakal la vraiment yaatu na am na jàmm am na kër moom espace. Il est magique hein franchement d'entrée genre booy ñëw doo xam ne lii nga fi fekk en fait tu vois par rapport ak yoon bi ngay traverser déplacé wu ñëw et tout franchement bu ñu duggee man j'ai. C'était, en fait, c'est à la base apaisant et puis naturel. c'est calme, c'est doux quoi. Franchement, la taille, la simplicité et en même temps le luxe, non, c'est magnifique ici. fii yànj na confort na rafet na ba pare ngeen mettre ñu nag dans des bonnes conditions. suñu Villa Saraba bii nag noos kese taxu koo jóg de ay su ngeen njortoon luñ leen di waajal di ngeen xam ne jàmbaar tigi moo fi mën a nekk. léegi nag gannaaw ba suñu couple yi agsi nañu ba dallu ci jàmm dañuy daal di daje fële ca Mbadaan. C'est rien. C'est vraiment nice ici. Hein. Ouais, c'est top. J'espère qu'il n'y a pas de lézard. Je sais pas, mais Oh, je vais te protéger. Regarde. Waouh, trop nice. magnifique. Yeah. Franchement, attends. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 Ça fait 8, ça fait 4 couples. Attends, je vais t'installer. Thank you. Beaucoup de galanterie. Mais de rien. Merci beaucoup. On verra. Mais je pense que ce sera des couples intéressants. Man ak moom. Man ak moom, man ak yow. Kase. xanaa fii la gars yi teg pour reer bi. am na fu mel ni couple bi ñoo jëkk a ñëw di. voilà ay Sénégal. salaamaaleykum. salaamaaleykum. na ngeen def ça va bien. Vous allez bien? Ça va? Allez-y d'abord. Non, ça va quand même. Ça va. Voilà. Vous allez bien? Très bien. Yéen a ngi am jàmm? Alhamdulillah, ça va. C'est quel nom? C'est la famille Thioune. Ouais. Plus dans ma famille, on a des Thioune. C'est vrai là. Fii baax nga dem di féexal sa xol genre. Loolu la. salaamaaleykum. Maaleykum salaam. na ngeen def. waaw mais kii du grand Samy. Tandey. mais grand Samy. bi mu ne tëll rek agsi rek Samy Thioune laa jàkkaarlool muy sama mag di sama nijaay ñu mën naa ni sax ñu am nag ay lien de parenté.
mais grand sami da nga bokk ci Sélange bi. suba rek yow sopp nga de. non mais grand affaire bi du yomb comme yaa ngi fi. non affaire bi du yomb. Monsieur, madame, ça va bien? C'est quel nom? Bombelita. Bombelita. Oui. Ah, moi c'est Yassira. Yassira, enchantée. tur bi dafa rafet ah comme jëmm ji. c'est Bombelita. Bonsoir. Ndef. Tur bi. Cheikh Ndiaye. Dame la. Dame. Père yow. Monsieur Thioune Samy. C'est Dame. Comment? Dieng. Donc c'est la famille. C'est ma femme, ouais. Léna Dieng. Madame yow nan la. Ça va bien, merci. Ça va bien. Maman. Suñu yaay ju ñaawul ji. Mooy Ngala. Ngala. Bonsoir. C'est magnifique. La dem sant. Ça va, c'est comment? Tur bi nan la. Bonsoir. Ça va, Léna? Dieng, c'est Yassira, comment? enchantée. Djibril. Dame. Yes. Dieng. Moo sant. Dia. C'est la famille Dia. C'est comment? Ah, ne la ba. Seen ambiance bi neex na lool. C'est marrant parce que quand on est arrivé, bon, c'était l'euphorie, tout le monde était dans, voilà, déballer, découvrir la villa. J'ai pas vraiment fait attention à ce jeune couple de Dame et de Léna. Quand il a dit je suis artiste, que je me suis dit ah ouais, effectivement. Et effectivement, c'est un artiste que j'aime beaucoup et dont j'apprécie beaucoup la musique. Et je suis très contente d'être d'ailleurs avec... D'ailleurs, en général, dans tous les couples, chaque couple a une particularité. ginnaaw bi ñu xamante ba saafonte ak ñi ñu war a jonganteel jot na nag couple yi gisee ak seen njaatige yi leen dalal biir Villa Saraba. Effectivement. Ah, ils ont pris leurs aises, hein, on dirait. Bonsoir. Bonsoir tout le monde. Salam alaikum. Non, asseyez-vous. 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 Bienvenue dans Len ak Jàmm fii ci Villa Saraba. Si c'était pas marié, je me serais posé des questions. Parce qu'ils sont fusionnels. Ils finissent les phrases de chacun. On dirait que c'est une seule personne, un seul cerveau qui réfléchit pour tout le monde. Et c'est un plaisir pour ñun tey ñu recevoir leen ndaxte xam nañ ne vraiment yoon bi métti woon na mais nag damay bàyyi madame mu développé wax leen lan moo fi seen tànk ak lu leen fi indi. Voilà, Doudou, bah, déjà, massa leen coono, hein. Voyager ngeen tàngoor, j'espère que méttiwul woon torop. Ça va. Vous aurez le temps de récupérer, ne vous en faites pas. Mais bon, on va entrer dans le vif du sujet. Suñu leen indee fii ci Villa Saraba, c'est pour dundaloo leen aventure bu bees, expérience bu bees. Comme on sait que yéen ñëpp ay couple ngeen de différentes générations, on s'est dit pourquoi pas ñu boole leen indi leen ngeen dund ay émotions yu bari. Moment de complicité dina fi am, mais aussi de compétition entre couples bien sûr. Dinañ am fii des moments yoo xamante ne il y aura des alliances. Après il y aura de la rivalité. Dinañ am ay moments d'amour et on va dire de stratégie, de stratagème. Mais le plus important dans tout ça, c'est qu'il y aura surtout ay moments de partage d'expérience, parce que on va dire que couple bu nekk bokkuloo âge, bokkuloo fi nga jógee ak bokkuloo aussi expérience. Donc brassage boobu dina indi benn richesse boo xamante ni ce sera très très important. Et aussi di ngeen ci profité noppalu parce que machallah aussi suñu kër gi moom vraiment c'est un cadre de vacances, hein. Ah, effectivement te naruta yomb nag parce que xam naa ne doole ci ndaw expérience ci mag mais fii ça ne compte pas fii lenn rek moo leen di may avantage degré mbëggeel bi ngeen am seen biir. Vous êtes tous vainqueurs, nous sommes tous amoureux, c'est l'amour qui compte tey loolu nañ nar a feeñal. La base est essentielle, hein. Et surtout le plus important, le nerf de la guerre. aw koppar. Voilà koppar. bu leen fàttali nag ndàmpaay li moom duul na lool ndax 10 millions de koppar ngeen fi nar a génnee ak yeneen surprise yu bëri. On voit déjà des challengers. Ça s'annonce bien, hein. Moi personnellement, Madame Cissé, je peux pas la gérer, quoi. Moi, je sais pas comment vous Cissé il fait, mais moi je peux pas la gérer parce qu'en fait elle a ce côté sénégalais où elle fait toujours des manières, elle dit ouais je veux ça, je veux pas ça, et moi je les observe, mais Monsieur Cissé, il gère, quoi. Bon, nous en tout cas, on va vous laisser faire connaissance, passer une bonne soirée et vous reposer, et on se retrouvera plus tard. Voilà. Oui. La cagnotte.
La cagnotte, elle est de 10 millions. Bien sûr Yassira, 10 millions. Waaw, fukki millions. On va voir déjà si tu vas. On va en reparler. Ça partage pas là, non? day yomb torop. Day yomb. Est-ce que yow di nga bëgg a partager sax? Ce sera. Qu'est-ce? Ah seulement kon gagné ko gagnel affaire bi. Badou. En tout cas dañ leen di bàyyi ngeen dem installé wu ji noppalu tuuti après ñun ñëpp dinañ tasewaat Mbadane nag mooy point de rassemblement principal bi ñu nar a tase lu bëri tout au long de cette aventure. Donc d'ici là, reposez-vous, relaxez-vous et on se retrouve pour les épreuves. Hein? À tout à l'heure. Allez, au revoir. Ah, monsieur et madame Cissé mi am nañ maanaa te am cas waay ku am gan nag yokk reer moo tax biñ leen berndalee ba pare waxtaan nañu ci sëy ku ne wax moromam fi ñu jaar ba agsi fii tey. Bonsoir encore tout le monde. Bonsoir. Je suis Madame Dia. Je suis Monsieur Dia. Oh, ça m'a chof là. Non, bëgg naa ko trop bota. Bon, chérie, comment ça? Ok, bon. On est mariés depuis 2018. Avant ça, on s'est connus en 2016. Et ça a été très difficile. Vous savez, je suis d'origine guinéenne. Mariage bi pour que sama pap moo wax ok jox naa la sama doom ma xal. Ah mais tu vois là, est-ce que rombul metti ma njëkkee dem Guinée dama dem xam nga rek affaire booy Dakar quoi dem yow kase jaay affaire foofu ni non ma koy dem di jënti vite fait après ma ñëwaat ba ma demee paa bi ni du ma recevoir ma ñëw gisee ak sœurs yi ak frères yi et tout après moo xam ne ah bon man lii laa bëgg wax samay bëgg-bëgg après ñibbisi après ba ma ñibbisee sama yaay ni ma ah alors foofu noonu nu mu demee ndax Guinée neexoon na ndax affaire yaa ngi avancé nag. ah kon daf laa jaraloon yow nga dem ba Guinée. mais yow fan la woon ci Guinée. ah Conakry man ko il a dit que moom pour mu maye doomam dafa am ay étapes. étape bi mooy damay ñëw ak sama famille encore Conakry ma delluwaat Conakry ak sama tonton à ma grande surprise paa bi defaral ma liste alors ba ma xoolee liste bi mu ne ma liste bi am na ñu nekk Conakry am na ñu nekk si hors Conakry sauf que am na famille yu nekkul Conakry ay famille la yoo xam ne benn famille bi mi ngi comme bu ma jëlee exemple Sénégal benn famille bi mi ngi Sine Saloum benn famille Boké, Labé, voilà, benn famille. Ah, vous connaissez la Guinée? Mi ngi Waalo. En somme, si je dois résumer, j'ai fait 36 familles. xarit bëggoon nga. Non, da nga war a wax sama jabar mooy leew. non leew na la moom. Ah, en tout cas, man maa ngi xaar sa boss noo ko awee. man wax ñu. man xam nga booy wut nit koo xam ne dafa gëm yàlla boo yemee ci géwél mën ngaa taxaw. ndax ñun ñoo gën a gëm yàlla ñëpp ñun ñoo yor ñaari junni joxe ko dépense ñi suba yàlla la moo tax bi ma dajee ak moom xam naa ni kii sama soxna lay doon bi ma ko gisee rek daa ni ko soxna si kaay moom affaire jigéen jàpp ko muy bañ a ko dugg ci ay détails man ko tey ngaa bañ a dem man maay sa borom kër de mën na la yàlla booleel nii waaye ànd ak moom la jël ko wit mu lànk man ko jox ma seen numéro téléphone mun ma aw ma téléphone te boobu mi ngi téye téléphone ci loxoom. waaye xam nga yow comme da ngaa dem partout dans la Guinée man ma sañ a toog Sénégal gi li nga def Guinée yëpp ma def ko Sénégal ba téye ko. macha allah. ba yaayam moo ma woo ni ma sama kër gii nag duñu fi dugg bu bari di càmbari kii papaam ne fi mi ngi France bu fekkee da ngaa bëgg soxla nag wool say bokk ñu ñëw moom daal sama yëfa moo tax maa ngi ko téye nii. yaa ngi ko téye bu baax grand Samy man nag li ma bëgg xam nga couple lu mag géwél ak couple lu ndaw géwél bokkul. benn rek la nag. non différence bi damay dox waaye grand. xam nga am na différence mais amul différence am na différence parce que depuis 93. macha allah. tu vois touche du bois depuis à nos jours je tiens à ma femme. macha allah macha allah. loolu li koy indi mooy compréhension bañ a nëbbu sa jabar bañ ko fen def ko sa xarit bi may takk jabar sama jabar bi muy sëy si tapis laa amoon sama kër ak benn matelas
mais jigéen bu la bëggee foo nekk mu fekk la fa toog mais bis bu yàlla ñëwee ba situation bi rek la mu la gën a bëri indil démb mooy l'histoire retiendra bi may wax nga xam ni kii jongama woon na ñi la ëppoon xaalis a ngi fi ñi la ëppoon darajaa ngi fi mais dafa bàyyi ñoom ñëpp ñëw ci yow boobu ba léegi macha allah jigéen dina toll foofu ak jëkkëram ba nga xam ne dootul doon sa jabar sa sœur lay doon wala mu doon sa yaay boo amul yaay bu sa yaay gaañoo day doon sa yaay léegi Samy grand Samy pardon hein parce que man ak moom tey la tey neex na trop mais en plus on a une transition parce qu'on a un jeune couple Benjamin ils viennent de se marier avant que vous vous présentiez on voulait pas vous faire peur hein. Non du tout. Je pense que vous avez vu l'étendue. Ouais. Mais qui êtes-vous? Dame Elena, qui êtes-vous? Ouais, je me présente. Man sama tur dëgg Dame la, Dame Dieng. ñu gën ma xam si One Lyrical, artiste là en même temps. Ah, yow la. One Lyrical. Lyrical mooy rappeur bi. D'accord. Depuis là, je suis avec. Ah ouais. Bon, je me tais. T'inquiète, après on va gérer ça en bas. Donc voilà, sama tur mooy Dame. sama jawar Léna la tudd moom tamit ci African Doo lañ ko gën a xam moom bi ñu xamante 2018 lañ xamante ci benn tournage waaw dama soxla woon ay figurant am benn copain woo ko mu ñëw tu vois mu ñëwee nag dafa attiré sama attention parce que taar bi dafa raar tu vois ak beauté bu ñuul bi kanam gi nu mel ci xam naa ne jour bi ma njëkkee gis dafa baar tu vois même su fekkee waxuma ko noonu lay demee Mais attends. non mais vrai ou faux Je suis prête pour. Donc loolu la ñuy dem xam nga au fur et à mesure ñuy dem di xamante parce que premier jour bi ñu gisante mënoon na ma ne nañ gisante par exemple ci resto wala ñu génn fenn mais gàllem la ma recevoir waaw ma ñëw foofu fekk fa papaam fekk fa yaayam après j'ai apprécié la personne j'ai appris à connaître la personne tu vois mu am ay jikko ak ay valeurs yoo xam ne nii franchement man doy na ma tu vois xaadiwul musul xaadi affaire yi taroon na mais elle a toujours été là même moment yi may nekk ci ay moment yu difficile moom laa doon gis comprendre moo doon ñëw liggéeyam bi est-ce que lekk naa wala lekkuma dem jëndi ay affaire jëndi ay yére jëndi leneen ak leneen ñëw indil tu vois donc jigéen bu baax la c'est pas parce que li mu toog moo tax ma koy wax on se dit souvent la vérité parce que je pense que couple bu amul communication du avancer quoi mu ngi nii daal madame Diop fay naar bi xorom moom la def de mbir yaa ngi commencé neex nag daw si daal jaral na Jibril wër gi ne yëpp pour ñu may ko jabar bëggeel daal capitaine borom la fu mu ko fekk da koy maaj loo ba pare xam nga grand sëy yëpp maam yi doon sëyee ak bàyyi ak bi am léegi bokkul jamono ji moo changé wala nit ñi ñëw bokkatu lu ne mën na cee ne waaye ña fi nekkoon doon sëy ñoo fi seeni descendants ñoo fi ne te lañ doon def la ñuy digal seenu njaboot man yàlla daf ma dimbali nag ma dajeeg jigéen bi baax joo xamante ni yaayam dafa mën a sëy lool doo bëgg jigéen nag takk ko pour bëgg mu sëyal la da ngay nopp ndeyam takk ko pour mu sëyal la chez nous on dit avant de pour épouser une femme tu épouses sa maman c'est pas parce que prendre la maman de la femme de la future femme pour le mettre dans de bonnes conditions c'est pas ça de voir le trajectoire de la maman de ta future femme comment elle se comportait avec le papa de ta femme ton père peut te chercher une femme tu peux dire non mais si ta maman te dit que va épouser la fille de cette femme vas-y yéen seen jamono suñu jamono ñun bokkul mais benn génération bi la non xam nga lan moo tax bokkul waaw mooy que ne tey dafa am avancement bu ngand par rapport ak technologie bi internet bi ñu ngi fi tu vois un peu tey forcément nit yi nekkuñu parce que dañu bëggante forcément mais dafay am benn film boo xam ne mooy am seen diggante man par exemple sama famille famille la boo xam ne kenn mësul wër jabar feneen man rek maa si ñëw génn si dem uti jabar waxuma la génn Sénégal dama génn complètement dem uti feneen jabar donc man bien sûr mais am na liggéey bu ma def avant daan naa indi sama jabar si kër gi
muy toog si kër gi. jour boobu ñu koy. dañ koy baab daal en quelque voilà sorte. exactement ñu koy baab nànk-nànk. kon comprendre bi nga indilee sa jabar seen kër boo ñibbee na nga ko laaj sa yaay wala sa papa est-ce que xam nañu xool nañu tous ces défauts yi moom bu fekkoon ku am gaayal dinañ ko xam te doo ci dugg te waxuñu la ko. Mais en fait, ce que je veux dire, c'est qu'aujourd'hui, dans notre génération, il y a beaucoup de mariages qui échouent. Parce que aussi, il y a beaucoup le poids de ce que les aînés considèrent être comme la bonne voie et qui font que les jeunes, dans le respect, dans vraiment l'envie de respecter ça, parfois aussi font des erreurs. bu ñu naxante am yi doon def biñ ko bàyyee ba tey problème boobu la ñu am fii au Sénégal. sëy yi du dem parce que c'est pas dañ koy takk ci amuñu kilifa. gis nga jigéen ñi Sénégal boo leen bëggee dimbali jikkoy dugub la ñu yor. kon mooy jikko. voilà dugub boo ko dee raay. doo am li nga bëgg da nga koy bojj. jox bi génn ko mun ko bojj c'est pire. ce sont nos sœurs ce sont les sœurs ce sont nos suñu ay sœurs lañu suñu ay doom lañu. da nga leen di wax réalité bi am gis nga li ci ndoxaan bokkul ak li ci sëy. il faut ñu comprendre loolu. mag ñi sax dañ la daan wax sami ni la ñoom buñ la tànnalee jabar ba nga dugg ci ba koroog ngay génn àddina doo ci am benn problème. d'accord naa ak li mu wax de mais Moi aussi, hein. le problème mooy que ne cas yëpp demeewul noonu mooy que ne par exemple di nga gis ay jeunes couples yoo xam ne nii comprendre nañ leen seen biir ñu ngi jàppalante seen biir que peut-être li ñu bëgg ñu ngi koy am pas à pas quoi après comme li mu wax tey sa yaay wala sa papa du la dugal si loo xam ne nii daf lay lor. day metti mais dëgg du neex dañ koy wax ci digg ba la ñu jaar sëy dafa nekk loo xamante ni du lu ñuy fooy. paay mu ngi doon teg xel parce que am na benn instant ñu ngi doon waxu sëy yu njëkk yi ak genre affaire yooyu noonu mais man je pense que sëy yu njëkk yi ak sëy yu léegi yi voilà xale yi dàq sëy. waxante dëgg lu dañuy daje nii rek ñu ànd di kaf di nii déedéet dafa am foo xamante ne dafa war a jaar pour ëllëg sa doom yow nga mën a jàkkaarloo moom ni ko nii te doo wàcc sa loxo man de dama fa jaar man ci samay waajur laa jaar kër gu mag dafa baax ngeen baal ma li xale yi xewal moo teguwul fenn. loolu lan la. bi appartement amee ba tey xale yi kenn nangootu la jaar ci kër gu mag te kër gu mag ku fa jaaru li nga bëgg doo ko am. léegi waaw. Pardon, man, sénégalaise ou ma. C'est pas les jeunes sont bien, les vieux, non, les jeunes sont pas bien, les vieux sont mieux. C'est juste comment on fait pour améliorer en prenant un peu de chaque groupe en fait. Et je n'arrivais pas, vu que j'ai la barrière de la langue, parce que mon Wolof est très bancal, je me suis sentie un peu frustrée. Mais sinon, honnêtement, c'était un bon moyen de se découvrir. Mais moi, j'ai surtout compris que il fallait que la femme fasse ça, et qu'il n'y avait pas en contrepartie ce que l'homme peut aussi faire pour faire en sorte qu'une jeune femme, un jeune couple, soit soudé dès le départ, en fait. sa jëkkër bi mu demee sa papa. mënoon na ñëw mu ne voilà sama doom mi ngi Sénégal par exemple am ñu may la. non daf koy subir jaaraloo ko wan ko ni tu es issu d'une grande famille jaaraloo ko ci 36 familles moo xam yow yaay kan. léegi doguma la jaar na fa ba pare xam nga lu tax nga jaar fa da ngaa yàkkamte. waaw damaa bëgg li ma am rek xale yi am ko parce que man yàlla dafa dogal kër gu mag gi ma jaar ndax kër goo xamante ni ñeenti nit ñoo fa nekk di sëy di nekk ay mag ma xool ni ñuy dunde amuñu benn problème ñoom ñëpp maire yi mënoo xam ay wujju lañu ma dem ba xool loolu ba xam ne lii kat bu ma ci jaaree ñii ni ñu nekk ci jàmm bu ma ci jaaree ci ñii rek man dinaa am ak jàmm sama borom kër. ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy wax c'est-à-dire que ñun ñëpp dañuy wax fu sëy war a aw pour nekk sëy boo xam ne sëy bu exemplaire la. muy sëy suñu sëyu yaay yi muy suñu sëyu papa yi. waaw instant yi guddi na. il faut que ñu dem na. parce que suba di am na daaw ay yeneen affaire yu ñëw. xam nga àdduna moo demee noonu ku nekk ci li nga nekk da nga yaakaar ni moo gën mais après boo demee ba ci kanam ci nga xam ne li nga nekkoon du noonu nekkati nii la ah parce que xale yi dañuy yaakaar ni ci li ñu nekk moo normal mag ñi ci dem ba am ci ay gaañu bu ñuy wax ak ñun duñu comprendre
il faut que ñu dem ba ci seen âge ci la ñuy xam ne nekkuñu woon ci dëgg. guddi gi tàng na nag ku nekk di xëcc di jëmale sa boor jàpp ni sa see dàq waaye lépp dina leer ci biir jongante bi. Enfin, le jour se lève dans la villa Saraba. gannaaw bu ñu noppaloo ba pare ñu ngi ci ndekki li nag di xaar lan la leen monsieur ak madame Cissé di waajal ci biir bés bi. Yes. Mën nga tagg monsieur Dia. Léegi tout de suite. Vas-y. Tu veux pas te préparer? Tu fais ça après. Jibril nakanyuma. Njarabile Jibril. Neife Jibril. Kanyuma ba. La tema fene. À l'intelligence. Wodi yabolo Jibi. foofu neex na Ça tourne. loolu bënn na Yow da nga way de taggo. Donc, tu l'as chanté. mais c'est tout ba kora fana pare bala ko Non mais déjà est-ce que xam ngeen lu mu wax déjà? Donc ba pare def ba yow tamit defal mu ñu gis sa tag. Ah? Da nga distribuer rôle defal pour sa bopp ñu dégg. Attends, nouveau marié bi chante son mari d'abord. Après na kan faire. Après nag moom. non avant de toggal gaa kay Le débat tu fais. waa léegi yow comme jox nañ la ko. acca taggal buur. ma tagg sama jëkkër. waaw. sama jëkkër su ma koy tagg dama naan fa. yàlla ki ma Fane Ndiaye doole bi ko Ndiaye daal di si ma ba doon Ndiaye bi daal di kër bi ko joxul. waaw. boo bëggee ma tagg ci sa yaay. non foofu doy na foofu doy na. mais bul xuus foofu doy damay bañ sama yaram xaw tàng may daanu toj kaas yi. léegi nag acca madame Dieng. madame Dieng vas-y. acca bu la neexee way ko bu la neexee tàgg ko loolu neex defar loo ci bëgg rek yaay choisir. bu la neexee nga ne ko tàngal monsieur mi ngi xaar pour battre defal lu gaaw. carte bancaire la may laal. xale bi lu mu nar kon kay acca. waaw. xale bi lu mu nar kon baatare ko ani carte ba. non carte mënu bu la jéem yow da nga fekk lu carte yi def carte. non. bala ngaa laaf jaar da ngay laaf lekk ba pare. acca yow woo ko dara ji génne carte ba. acca léegi yow la ñuy xaar. damay jël 1 2 et ku ko xas mos daal bu yomb bàyyi ko yow da nga mën mi mokkal jigéen xam ne da nga rax ndax lii du neen. kon loolooy tagg. loolu wayal ma. dañu way dëgg moo ko ni wayal ma. ah waay kon daal tagg bi moom saaf. non tagg bi saaf. kon léegi yëfi maam yi génne nañ ko. kon mën naa bañ a tudd maamam. ok su doon maam sànq birakan rek laa wax maamam. waaw seex la. waaw. maam ju ma am seex na léegi dama toggaloo ko teg ko fee. looy def boobaa dama naan ko diyaa ma bëgg. di maa la bëgg. ah. ay bëggante la. ay bëggante la. diyaa ma bëgg. di maa la bëgg. ay bëggante la. ay bëggante la. di moo ma bëgg. di maa ko bëgg. ay bëggante la. mu jeex sax Mohamed añ la moom. ñaar naa la koy jël nag. Mohamed añ la moom. Mohamed de du jéggi île bi ndax ci géej gi laa ko jël. tur bi moo ma ci jaaxal rek waaye. ginnaaw lii yëpp nag mbir yaa ngi waaj a tàmbali fii ci biir villa Saraba léegi ngeen xam lan lañu waajal suñu couple yi ak suñu challenge bu njëkk bi. jongante bi nag jigéen yi lañu dooree am na ñaari paanu ndox ñu teg ci benn côté terrain bi teg ñaari jauge ci beneen côté terrain bi ñu war a feesal jauge yi ak ndox yu nekk ci paan bi waaye benn jumtukaay rekk lañu am muy éponge. léegi nag
dañuy ànd jublu ci tirage bi ngir mën a xam kan ak kan moo nar a jongante ci partie bu njëkk bi. Donc, Madame Dia sera avec Madame Ndiaye. ce qui fait que Madame Dia et Madame Thioune seront ensemble. Et notre épreuve peut commencer. On va se mettre en... Donc, vous avez 2 minutes pour cette épreuve. 3, 2, 1, allez-y! Allez, les messieurs sont là pour vous encourager. Madame Thioune qui y va avec beaucoup de dynamisme. Madame Dia qui est très méticuleuse. Allez, vite. Allez-y. Dénéma, tu as toujours le temps, hein? Il vous reste 1 minute. Bravo! Secondes. Voilà. Tu as combien? 4, 3, 2, 1, stop. Ok. On va voir ça tout de suite. Donc pour vous annoncer les résultats, le couple Thioune a fait 21,5 cm et le couple Dia 16,5 cm. Bravo à vous. Félicitations à vous. Pour que les gens comprennent, nous sommes des vieux. Allez-y. Oui, ouais. L'expérience fait la différence. Allez, Madame Thioune. Et félicitations à vous. ñu bari waxoon nañ ni lii mënuma ko mënuma daw mais man ci daw laa dëkk ndax kuy xëy fajar di liggéey xam nga ne di nga daw man daw mooy sama liggéey bu ma yéeg sama escalier sax damay daw. bi ñu nekkee groupe ñu ne ko yaag maire bi la dañu noonu dama bëgg ngeen jox ma xale bu ndaw far yàlla dogal ñu tiire ñu ne maa ngi moom la mu daani ah bon ma ne ko yow ñëwal fii ci sa morom parce que lu tax ma ne ko sama morom parce que maa ko mag mais moom moom chaque jour bu ñu dee daw tamit man maa ko dàq daw waaw parce que ci poids yi la. Donc voilà, vous avez 2 minutes pour faire cette épreuve. 3, 2, 1, go! C'est parti! Allez-y! Et les messieurs qui encouragent leurs femmes? Mais donnez de la voix! Jàppale leen seen jabar yi! Coach Carter! Ah mais ouais! Personne yi moo yore si bopp. Waaw.
Vous êtes à la moitié du parcours. Allez-y. Allez-y. Vous faites de la gestion d'eau. Djenaba, je pense qu'un écart se fait voir déjà. Il vous reste 30 secondes. 30 secondes. Allez-y. On est à combien? 4, 3, 2, c'est fini. Il est temps de voir où est-ce qu'on en est. Rapprochez-vous. Eh bien, on va passer au résultat. Merci. Donc, le couple Ndiaye fait 21 cm. Comme le couple Tchoun tout à l'heure. Hein? Effectivement. Et le couple Dien bat le record du jeu avec 31 quand cm. Même, quand même. Bravo. Belle victoire. C'est la team Day, Yeah. New generation there. Hein? Mais Alors, bon courage au couple Dien qui n'a pas démérité non plus. Vraiment. Hein? Et félicitations au couple Dien. Vous avez remporté la mise. sama adversaire gënu woon vitesse seulement que peut-être ni ma doon defee ndox bi ni ma ko doon versé moo baaxul te sax dinaa ko reprendre parce que bu yoon jeexul wax si du jeex. bal bi tàkk na nag cagnotte couple yi commencé na yëngatu dëggantaan waaye léegi nañ dem ci suñu deuxième challenge xool luy xaar suñu couple yi. On va passer à un autre challenge qui s'appelle challenge Xam Sa Waay comme ni ko tur bi di waxee rek dañ leen di tester pour xool ndax ku nekk ci yéen ñaar xam na moroomam kenn ci yéen dañ koy takkal casque def musique bi ba mu sës ba du dégg li keneen ki di wax su ko defee keneen ki dañ koy poser ay questions ci li keneen ki bëgg ak li muy bañ bu kooku paree ñu jàll ci keneen ki poser ko les mêmes questions pour xool ndax vous êtes synchro ou pas. C'est parti. Alors, Madame Tchoun, première question. yow ak monsieur Tchoun fan ngeen njëkk a gisante. waaw foo ma njëkk a gisante ak moom mooy dëju yaayam. lan mooy couleur bi mu gën a bëgg. lan mooy équipe de foot bi muy supporter. lamb nag moom mooy gën a kii. ah lamb la gën a bëgg. kan mooy mbërëm. ah mbërëm daal ki ma gis moom mu xam ko wax dëgg yàlla mu di ko wax ci gémmiñam Balla Gaye la. lan mooy plat préféré wu monsieur Tchoun. ah loolu boo ma ko laajee dina doy waat de ndax moom amul bañ. waaye xëy na am plat boo ko tegal mu lekk. xëy na am na sa benn plat boo xamante ne wax dëgg yàlla sopp na ko torop wala mu la koy laaj ceebu jën. la gën a bañ wala boo xamante ne mosu ko def ca kër ga bëgg ko. yéen sama mariage ngeen bëgg a yàq kii de tayel lañ koy woowee. maanaam du laal du yëkkati. du laal du yëkkati boo ko ni woon jox ma dàll bi ci téléphone am lay jàpp. monsieur Tchoun. waaw. donc madame de tontu na.
sama doomu ndey muy Chimère Ndiaye. Sa pointure. 44 45. ndax am na liggéeyu kër goo. D'accord, donc ce sera tout pour les questions et on va tout de suite passer à l'évaluation pour xool ndax seen réponse yi concordé la. Donc on va dire que vous êtes sur un score de 6 sur 10, vous avez un peu plus que la moyenne. Première question. Où est-ce que vous vous êtes rencontrés pour la première fois? Un de ces tournages à la Médina. Ok. Quelle est sa couleur préférée? Il en a plusieurs, hein. Noir, bleu, et puis genre, ouais, noir et bleu. Celle qui met le plus? Noir. Noir, yes. Quelle est son équipe de foot préférée? Ça, je ne saurais vous le dire. Je ne regarde pas le foot et quand il joue au foot, que ça soit play ou quelque chose comme ça, je ne regarde pas. Ça ne m'intéresse pas. Ok. Son chanteur ou sa chanteuse préférée? Il en a à gogo. Donc, mon façon de le déglu. Il n'est pas préféré. Ah ouais, amul benn bu ci xaw a démarqué tuuti. Je pense que non. Lépp ay préféré lu xam nga rappeur yi doo comprendre. Ouais. Ñoom lépp dañuy bëgg dans différents moods quoi. Quel est son plat préféré? Suppu kanja. Ok. Ah ça tu l'as dit avec assurance hein? Non parce que man lu ma lekk suppu kanja te moom daf ko bëgg. Ok. Bon, vous allez trouver le compromis, j'en suis sûre. Quelle est sa date de naissance? 25 octobre 1991. Right. Son film préféré? Lui, il n'a pas de film préféré, il regarde tout et rien. Du moment, en tout cas, on va dire son film préféré du moment. C'est le nouveau truc là, ces séries, je sais pas, Homeland Skid Game. Ah ouais, c'est son truc? Ouais, pour le moment. Enfin, il ne connaît même pas le titre. Hein. Je me dis, il ne connaît pas le titre. Mais en tout cas, même c'est un temps, il peut partenir dans son... Ok, c'est son délire du moment, d'accord. Qui est son ou sa meilleure amie? Moi. Sa pointure? 44. Ok. Quelle est la corvée ménagère qu'il déteste le plus ou qu'il n'a jamais faite? Enfin, il déteste tout. Mais des fois, quand je m'énerve, dina jug xaw balai, faire genre quoi. Mais ban corvée nga xam ne vraiment boo ko doon rey sax du ko def quoi. doo ma ni am na ko def. Enfin, moom bëggul dara de mais forcément dina jéem a jàpp si combat ménage. Mais bëgg si dara. Ok. Parce qu'il n'est pas de nature très ordonnée quoi. Dafa tayal quoi. Tayal dafa en fait il est nonchalant dafa bëgg ñu koy defal lépp c'est trop un gros bébé quoi. Ok. Mais monsieur Dieng, ta douce moitié a répondu à la quasi-totalité des questions. Léegi dañ lay bàyyi yow nga tontu même question yi pour ñu xool si yéen ñaar vous avez les mêmes réponses hein. Donc premier bi moo nekkoon yéen ñaar vous vous êtes rencontrés où la première fois? Tournage. Ok. Lan mooy sa couleur préférée? Ah, noir. Ok. Lan mooy sa équipe de foot préférée? C'est dans le football Real Madrid. T'inquiète pas, je savais même pas. Sa chanteur wala sa chanteuse préférée? Chanteuse préférée? Oh, dégg nga loolu. Ok. Lan mooy sa plat préféré? Suppu kanja. J'espère que t'as bien répondu. T'inquiète pas. Lan mooy sa date de naissance? 25 octobre. Quel est ton film préféré ou ta série préférée du moment? Du moment, Skid Game. Yeah. Ok. Skid Game. Kan mooy sa meilleur ami? Ñaw. Lan mooy sa pointure? 44. Lan mooy corvée ménagère bi nga gën a bañ wala boo xamante ne buñ la doon rey sax doo ko def liggéeyu kër. Benn. Kon daal doo laal doo yëkkati. Doo laal doo yëkkati. Ok, d'accord. Bon, ce sera tout. Alors les Dieng, sur les 10 questions, madame a juste perdu deux réponses. Et ce qui vous fait un score de 8 sur 10, on va dire que c'est très bien. Et bravo à vous. Moi, personnellement, je m'amuse en même temps.
pas un truc boo xam te ne dama ko jëlee concours quoi, tu vois. Je m'amuse avant tout, je me fais plaisir et puis ça passe crème. Après les choses à venir ñu xool. Alors madame Ndiaye pare nga première question yéen ñaar fan ngeen njëkk a gisante. D'accord monsieur lan mooy couleur préférée am. Vert bleu. Vert ak bleu ñaar la am kon. D'accord lan mooy équipe de football bi muy supporter. Ah du suivre football ban sport. Affaire de cheval la bëgg noonu. Ay courses hippiques yooyu noonu. D'accord kan mooy waykatam bi mu gën a bëgg. Bon moom Kéba Seck waa Pape Diouf. benn rek kan la moom Kéba Seck la Kéba Seck lay gën a déglu. Lan mooy plat préféré am. Suppu kanja. Ah gars yi fii bëgg nañ suppu kanja. Lan mooy date de naissance am. 2 mars 1982. Ok monsieur ban film la gën a bëgg. du seetaan film d'accord kan mooy xaritam wala doomu ndeyam. xaritam wala doomu ndeyam am na moom benn frère daal am comme xarit dëggantaan tonton Tafa wala Alaaji Ndiaye. kenn si ñoom ñaar d'accord lan mooy pointure am. Pointure 44. D'accord kër ga bu liggéeyu kër amee ban la ci gën a bañ ban la nga xamante ne vraiment boo ko ci doon tong sax du ko def. du ko tawee. du laal dara. Première question biñ ko laaj mooy lan fan ngeen njëkk a gisante yéen ñaar. Kër Ameth Diouf. lan mooy sa couleur préférée. D'habitude nag man moom mooy tànnal ay couleur quoi mais noir blanc baax na. lan mooy sa équipe de football préférée. Équipe de football. du Sénégal. Sénégal. sa sport préféré laaj nañ ko. sport. D'accord ay fas. ok ay fas daal laa bëgg moom. d'accord laaj nañ ko itam lan mooy sa plat préféré. suppu kanja. lan mooy sa date de naissance. 10 mars. 10 mars. damaa juum 10 mars ma ni 2 mars. moom ci boppam dafay naqarlu sax au lieu de 10 mars mu ni 2 mars loolu daf ko metti ba daanaka mën naa ni bi ñu ñibbisee bi ñu kiyee ci guddi gi dafa gêné wu waaw ni parce que man ni ma toll ci ak ni ma la bëggee moo war a jaxase 2 mars ak 10 mars daal li metti na ma trop. laaj nañ madame aussi kan mooy sa waykat. Wally Seck. laaj nañ ko lan mooy sa film préféré. film. amoo film. ok laaj nañ ko kan mooy sa xarit wala sa doomu ndey. Ndiaga Sène. laaj nañ ko itam lan mooy sa pointure. 43 42. laaj nañ ko tam ndax am na liggéeyu kër boo xamante ne vraiment tayal nga koo def lool. du ma def benn. Monsieur Ndiaye madame trouvé na 5 questions.